ñu ànd ci ak Hadji Assane Guèye. émission RFM matin ci RFM doon tey jii teen bi yéenekaay yu bari roote ñeel kàddu yu njëkk yu président Macky Sall lu jëm ci càcc ak reyum gune yi Sénégal Sud Quotidien ne président Macky Sall fëgg na ci taabal jë ngir ñaawte fi dakk ña koy def ñu teg leen daan yi war président ci yéenekaay bi di ci xamle ne joxe na ay ndigal yu leer ngir police gendarmerie ak service renseignement yi taxaw ci nam waree dara mu ne duñu ko yombalal def kati ñaawteef yooyee Vox Populi xëy na président ngay ñàngal dëgg nag moom président Sall la cloche wane ko mu sëgg ab xale di ko déy président naan ci yéenekaay bi jëf ji jëm ci sàcc ak sànk gune yi jëf ju bon la ju bennam xel nag dul nangu enquête ne président génn na ci pataaral gi mu nekkoon Le Soleil jàpp ne moom jiitu réew mi dafa dugg ci xare dëgg digganteem ak defkati ñaawteef yooyee ko jëmale fan yi ci gune yi laas jàpp ne soxna suñu jàppoon keroog nag ci Medina muy fexe sàccub gune ñu koy wax ay sëtu jàllo ci lu mu fare ci yow bëy léppam dikkul xel ma dafa des da doon sëy tàggoog borom këram doom ya sax ñu ne borom këram góowoon googee moo leen yore jamono yi yëf yi nag di enquête bi mu ngi ci loxoy sûreté urbaine weneen wu tiis di boomuk doomu Sénégal bu daa wuyoo Marie Faye balu fital moo ko faat ca New York la cloche xëye nataalam ne doomu Sénégal ne moom di ku naan Alain Samba la police fekk ca néeg ba bi balu fital ba jibee la mu xamal police mooy da doon nettoyé fital ga bal ba rëcc waaye ak police lépp dina leer la cloche ne dem si yàlla si nag di Marie Jo Faye ni mu ko bindee ci Facebook am infirmière la woon ci hôpital Albert Einstein Collège médecine fii ci Sénégal njabootam te njongoloox ca Fatick la nu fekk baax ndaw li ci boppam collège Saint-Michel la daa jàngee ñu dellu si Ndakaaru ak observateur mi xëyal lu mu duppee ab mafia ci wàllu xëccum courant Sénélec ci anam yu lalu ci njublang yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne police gàntal na pexe ñooñee chauffeur yi Amadou Ba ak Birima Mangara ca la ñu mu ne ab ilimaan ci Almadies 2 benn soxna su ne ci trésor bu Tëngéej ak keneen ci impôts et domaines président Macky Sall su doon jàll 2019 nag du branchement clandestin koy jàllale de bu nu déglooy kàddoom ci RFM matin observateur xëy jàllale ko mu ne la mu gëm moom président mooy bilan bu baax a baax la def source a de président nag ma ngay faf doon géwalu boppam président ci source a boomee ne waaw bilan bu baax la def ci croissance bi wane na ko ci misaal mu yokkute gi ñeel wàllu koom dundinu askan wi na ko doon président Sall di fàttali ne na mu nekkee woon njëg ya 2012 ak léegi dara soppiwu ku ca rax ci dolli Casamance ay la yéwén ak dal bi mu ñëweeg léegi leneen ci misaal yu mu joxe moom jiitu réew mi mooy courant beeg xuy kama jëfi woon ay émeute di fitna na ko noonu boobaak léegi lépp a dakk France daal li fi den enquête mel ni ku naan ko Sall boole ca nag yi fa yëfee sooxee ndax ci lu yees at présidentielle 2019 arène syndicat bi tey la gën a jax tey la gën a tàng su dee wàllu politique it ñeel dundu askan wi am na ca yu matewul bilan bi ci gis-gisu enquête ci gàttal ndama ngi ci tëlee ngi ci observateur moom ne njël benn ga daal fu ne yaakaar yaatu woon fa lool waaye juróom benn at ginnaaw si dafa mel ni yaakaar gu tas ci bépp secteur nag dale ko ci politique ba ci wàllu économie réew mi xaw ma lu fi xew de waaye rapport jib na tey ji les échos mënu ko xamal rapport jëm ci wàllu tukki mi di migration la mu feeñal rek mooy Afrique doomi Sénégal yi ñoo fi gën a xër ci génn ci seen réew maanaam ñoom ci xayma ñooy ñi gën a sawar ci daal di wan ginnaaw seen réew ci kaw njeextalu carême bi yéenekaay bu at moom xëy dalal kilifa gu tedd gi di njiital jàng bu Sénégal monseigneur Benjamin Ndiaye mu ngi ci naan moom kilifa gi yàlla kenn la waaye nag dinay faf di sex di yàbbis lëf carême bi monseigneur Benjamin Ndiaye méngale ko ci wàllu toroxloog jaamu ak épreuve sportive marathon ci wàllu ngëm kilifa gi wax na ci suñuy comportement doxalin ci penc mi mu ne képp ku ne bëgg nga yàlla gëm ko ca bëggoo sa morom bëggoo sa frère waxuloo li ne wàllu football santi ngom kàcculoowul Aliou Cissé mi ko woolu démb ci match xaritoo Sénégal Ouzbékistan ku ne dugal sa morom benn wanewu fa benn complexe wala yaram bu façon yeneen football na fa ngéwal joxe sax passe bi Moussa Konaté égaliser le Sénégal yéenekaay bi di stade fa lañ ko jàngee Aliou Cissé ba tey ci yéenekaay bi naan ca fukk ak juróom minute yu njëkk yi nag moo metti woon ci ñoom Jacques Fatek observateur moom la bu gis mooy match médiocre yéenekaay bi ne loxoy neen lañu fa jëlee les échos fësale nataalu sonti ngom ne am na ndam ci njëlbeenam démb taxawaay gu rafet ci terrain bi ba ci passe bi mayee buti Sénégal Aliou Cissé nag moom yéenekaay bi jàpp ne mu ngi ba tey ci chantier wàllu lamb jéeg waajaluk Balla Gaye 2 Gris Bordeaux sunu lamb ne waa dëkk bii di Malifara ñu ngay waajal ci wàllu xar foofu fa Balla Gaye 2 bàyyi wu ñu dara ba ci alxuraanul karim ay ziar conseil des sages bi gisee saa su nekk ngir ak ndamu lamb ji nag moom mooy xeex bi rek ak coalition yi fexe ba mbër yi taxaw di arrangé wu bañ a bëri seen biir ñu dakkal lu ni mel Doudou Diagne Diecko président kuréel ak amateur yi lamb yi moom ci les échos ne CNG bi ci boppam moo ci war a jug du keneen ñu jeexale gëstu bu yéeme ca yaa bu Vox Populi xëyee tey buñ ca noppee di ngeen xam lu waral yenn célibataires yi wex na xaree nekkal ndeke marié yi ñooy gën a wér ñooy gën a néewi stress yéeni kaay bi tegi seede kuñ naan max yem mu ne moom boo gisee ki nga bëgg ba ñu takk sëy bi sa stress day wàjjiku Ndella Niang ne moom méttitu bopp ko daa sonal bi mu ne célibataire waaye bi muy seeg léegi lépp la fàtte sociologue bi di Ali Khoudia Diaw boobu ne soxna si ne ci sëy
bi mental bi dafay baax lool célibataire bi nag moom day sombre maanaam ni ko seetkat yi waxee jéy na ba boobu bàyyi tëju. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee